بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في فرائض التيمم. أما فرائض التيمم فحا أولها النية فيما صرحا، ثم سعيد طاهر وفوره، وضربة تقدمت دا خيره، والمسح للوجه ومسح الكوع، كذا اتصاله بما المشروع، وفعله بعد دخول الوقت لا يصح قبله فعدي كملا. فصل لي أبدغلا في فرائض التيمم ci faratay tiim. dog bi sëriñ bi da ci xamle tiim lan mooy ay farataam. tiim nag dafa nekk lu ñu maye ci képp koo xam ne am nga ngàntul jàpp wala sangu nga mën koo def ba sa ngànt di tegg ko, te boo ko defee loo mënoon a def ci ba nga jàppoo danga koy mën a def. tiim nag am na ay farata yoo xam ne mënu caa ñàkk, boo ko deful rek tiim ja du baax. amma faraidu tayammumi ndaal faratay tiim fa xaaun juróom ñett la. awwaluha aji njëkk seen an niyatu mooy yéene, fiima ca la nga xam ne shurixa leera leef na ko, tumma saidun topp pakk, taahirun bu di aji laab, wa fawrun ak méngale ga, wa darbatun akub dóor, taqaddamat bopp jiitu na, daa lii xayrun yiw la, wal masxu ak masaaga lil wajhi ñeel xarkanam ga, wa masxul kuuci ak masaa tikk jaraba, kada niki nii ittisaaluhu ak jokkoom bimal mashruuci ca lañu yoonal, wa fi'luhu akuk defam baada duxulil waqti ca ginnaaw tàbbik waxtu wa, laa yasixu du wér qablahu ca njëkkam, fa addi samblim kamula mat na. amma faraidu tayammumi ndaal faratay tiim fa xaaun juróom ñett la. awwaluha aji njëkk seen an niyatu mooy yéene, fiima ca la nga xam ne shurixa leera leef na ko, tumma saidun topp pakk, taahirun bu di aji laab, wa fawrun ak méngale, wa darbatun akub dóor, taqaddamat boob jiitu na, daa lii xayrun yiw la, wal masxu ak masaaga lil wajhi ñeel xarkanam ga, wa masxul kuuci ak masaa tikk jaraba, kada niki nii ittisaaluhu ak jokkoom bimal mashruuci ca lañu yoonal, wa fi'luhu ak defam baada duxulil waqti ci ginnaaw tàbbik waxtu wa, laa yasixu du wér qablahu ak njëkkam, fa addi samab lim kamula mat na.
sëriñ bi day leeral yan mooy faratay tiim mu wax ni tiim am na juróom-ñetti farata ba ci njëkk mooy yéene mooy comme nañ ko waxe woon ca jàll booy tàmbali mbir mi rek nga teewlu sa xol fas yéene def jëf ja loolu mooy yéene loolu farata la ci tiim boo ko deful rek tiim te du baax waaye ñaareel ba mooy nga tiime ci pàkk bu laab nag la ci gën mooy suuf si ñu xam boo ko amul itam lépp loo mën a tiime te mu dagan ñu tiime ci rek baax na yooyu dinañ ko teqantal ci yeneen bind insha allah waaye pàkk boobu dañ ciy sart rek mu doon pàkk bu laab ndax boo dee tiime ci barab boo xam ne laabut tiim ja du baax ñetteel ba mooy nga masaa say loxo ba sa tikk jara sa loxo yi ba fi nga tekkelam foofu masaa ko farata la tàmbale ci baaraam yi ba fi jigéen di tekkelam ñeenteel ba mooy masaa saxar kanam ba mu daj saxar kanam bépp nga masaa ko farata la ci tiim naka noonu tamit méngale ga mooy loo def nga def la ci topp ba mu àgg loolu tamit farata la bokk na ci itam tiim ji nga jokkale ko julli gi wala jëf ji nga xam ne moo tax ngay tiim ñu sësaloo ñàkk sësaloo gi maanaam day tax du baax faaw danga koy sësale dangay bàyyi bu ñu bëgg liqaam rek nga gaaw tiim daal di ànd ci julli gi ñu liqaam julli bokk na ci farata yi tamit nga tiim ginnaaw bi waxtu wa duggee loolu munta ñàkk ci tiim ndax lu mu jege-jege waxtu wi bu fekkee waxtu wi ji duggagoo ci rek sañoo tiim bu ñëwoon tisbaar 2 minutes rek moo des waxtoom jot nga tiim foofa waxtoom doo ko jot tiim boobu jooja doo ci mën a julli tisbaar kon nga jàpp juróom-ñetti farata yooyu teqantal ko bu baax soo bëggee tiim nag ni ngay tiimee mooy ginnaaw bi nga amee barab bu laab dangay teg sa ñaari loxo ca fa ngay tiime ne ko tegg soo ko teggee nga xaw koo fëgg bu woyof fëgg sa ñaari loxo fëgg bu woyof daa di masaa say loxo ba ci tikk jara jóge ci ñëw ci kanam ga masaa kanam ga ba mu daj soo noppee tegaat say loxo boo ko tegaatee nag daa di masaa loxo bi ba ci sa concu biti bi ñëwaat ci biir bi masaa ko ba ci say tàmbale ci concu ba ci say baaraam defaat noonu loxo càmmooy ba loolu rek mooy tiim kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat insha allah màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal zalika fadlullahi ni'mal rabbi